kon mbokk jullit yi sama borom nee na danaa leen nattu de yéen a ngi nii di woote ne da ngeen a nangam ak nangam danaa nattu leen de léeg-léeg ay mbir yow ñoo xam ñu bari dañuy reculer ñu bari dañoo war ci def service sax am na yoo xam ne boo amoon dëgg-dëgg bañ déclaré ko mais ñu bari def service fi la ñuy noppi duñu fi jaare xanaa kay naan say def si am naa yi nag kay wanaw lu wax baaru borom bi nee na inna alladina ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi wa saddu dëddu an sabilillah moo tax isaan yi nee na ñi njombe yëpp ñoo ko dajale ñi yàlla yox fii benn dañoo weddi suñu borom ñaareel ba ña ngay dëddloo nit ñi yoonu yàlla ñetteel ba mooy wa shaaqu rasula dañoo féebaroog yonente bi sallallahu alayhi wasallam fa yonente bi newoon nag lam daan woote ak ñoom fa ñu nekk ak la ñuy woote ak a woro te wallahi boo xam Mustafa ak lam newoon Madina ak Makka da nga xam ne doomu aadama yi am na ñoo xam ne mu shaq lañ def moo yonente bi daa nekk fii ñoom ñu nekk bële nit day yor am micro di woo nit ñi ci loo xam ne yonente bi mus ci woo kenn sallallahu alayhi wasallam te doomu aadama yi ñoo ko dee wuyu si nag ñooy gën a bëri ñooy wuyu si waaye nga xam te naa leen yonent bi lii la doon wax ak lii la doon def bal kooku sax dañ koy jàppee am noonu fa ñu njëkk jaar ak moom mooy mag ñu baax ñi lañ naan da koo bañ lu gaaw xam nga bañ moom mbirum xol la yow yaa ubbi xol dangaa demoon foofu ñooñu nga xam ni ñu la yëg ay waa ji wallahi alazim mbooleem ku baax koo xam ne mas naa jaar ci dénnu bi yàlla bii waajibun la warteef la ci jullit mu bëgg bu ko bëggul sax nga moom nga muy woote du dëgg képp koo xam ne lim bay ci lislaam ba yow maanaam lu ne yàlla sa borom nattoo nag ko ci lislaam ngay woote lislaam yow bëggoo ko li nga wax du dëgg dañoo digal ñun ci lislaam ñu bëgg mbooleem ku mas a liggéeyal yàlla sa borom subhanahu wa taala ak képp ku bëgg yàlla bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ñuy muwaalaat foofu la ñuy waaye ci qadru la ko wax toppee yonente bi ak kemtulaay la nga xam ne si maanaam moom la ànd ak moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag bu jaaxaan jeexee ba dëgg des nag Moustapha la nu toppaloo Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla saabara wax ci téere bi waaw kay bu yëf yi demee ba nga xam ne nag maanaam Moustapha la nu toppaloo sallallahu alayhi wa sallam loolu kay daa leer nañ ñi moo tax moom lañ lay laaj ci bàmmeel loo waxoon ci waa ji moo sax bàmmeel sax dañ la wax loo wax ci Muhammad dañ naan maa saa taqulu fi hada rajul loo wax ci waaj parce que jàpp nañ ne waa ji moom kenn dong fi yow bokk beneen waaye boo ko jàppee te du Muhammad sa tontu du jóg dégg naa bii ku naan maanaam laaj yooyu dañ ko soppi du dëgg moom attala al ghayba mu naan laaj yi dañ ko soppi léegi moo dëgg ru fit ak buñ bañ ko soppi dañ ko woonee ko soppi nañ Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wax ne lii lañu fee laaj nga ñëw naan soppi nañ xam ngi sànq doomu aadama yi ba doomu aadama yi jaaxal nañ ma rek nga di ko wax ci rajo bi ñëpp di ko dégg nga naan laajoo yooyu soppi nañ ko léegi ba daal di istibdaal daal leneen la ñuy laaj xanaa kon Abu Bakr texewu xanaa kon Ousmane texewu xanaa kon Abu Abdourahmane Awf texewu xoolal lii rek fi doon lii nit mën na ko wax ba pare maanaam xëy am jàmmam salaamam tukki fi laa ilaha illallah ba maa ngi koy wax barki démb bi xam ñu soof ñooñu mbër yi ñooñu daa bàyyi naa cee wax man xama da addina bi dafa des lu bareetul xamanum tëdd noonu ba loolu ba maanaam bañ ne kooka daane na ko ab groupe boo xam ne si lim ba dafa bëri loolu génn ñii di daw waaye sëñ bi lii doy na waar de man da ngay tiit da ngay man li xamul lu mu doon ci addina ma yow fayu ñu la ci benn dërëm lekkoo ci benn dërëm tey rek ma fa ya newoon ci sama barab maa ngi dégg kenn naa ko maanaam man seen tur yi sax jëru man daal ñooñu yaa ilahi dama ne loolu groupe boobu doon daw noonu tey ji bu doon beneen groupe ñoo génn ci jàpp ci loxo ki jàpp laa ilaha illallah sama borom moo fi nekk léegi ngeen am jafe-jafe yéen ñooy wax loolu balaa guddi ngeen am jafe-jafe ñu ne groupe ba ña nañ formé woon nañ nag waaye bu dee ñee ñoom duñu am benn jafe-jafe moom ñee daw noonu yàq yi bi jàmbur yeeg yi mën a dox xam ne Serigne Touba bëgg doon loolu ci dëkkam bi de xam yàlla xam dëgg xam ne la ko taxoon ñu soree naa loolu de sëñ bi yéene ko tey ñoo koy def nag laay wax ñoo ko tey xam nañ ne loolu ak la loolu ma li bind leer na nañ ñi daa wax ne fii da koo sañcoon ngir jaamu yàlla dong loolu la wax moo ko bind ñu gis ko waaye xam ngeen ne du loolu kat caaxaan yu soof yi defe nga ne ñoo naan doon magi dëkk bi yii groupe bu rëy boobu ñoo fi nar a doon ay mag ëllëg di jiite jàkke yi man de ko duñ ma jiite waaye lii du ci wax am moom daa dagan
wallahi la ñuy Sëñ Tuubaa da ko waxoon ci mel mbër muñ ko doon présenté naan ko kii mooy mbër mi fi daan ñëpp mu def ko xaal mu jàpp waaja génn ak moom ba ca armée li njéeréem yi ne ko noo def ak mbër mi daaneel ñii yow yaay mbër mi noo def ak mbër mi daaneel ñii kooku ba fu jógee daa bàyyi bëri moom dem ñibbi bàyyi bëri jot na waaye ngay lekk xaalisam mu di ko wax ci rajo bi naan man diw mooy sama kii ne ko man duma kiiyante kuy kii demal sa yoon waaye gis nga ñu am jafe-jafe du ñooñu de ñu am jafe-jafe mooy yéen ñii yéen am jafe-jafe du seen jafe-jafe day continuer rek dañoo defee ne ngeen nekk ci loo xam ne si maanaam dafa kii yu fekk lu baax rek ngeen nekk macha allah jullee ko war ak maanaam maa ngi leen di dës yi kat loolu laa xam ci yéen boobu waaw kon inna alladina kafaru wa saddu an sabilillah wa shaqu rasula min ba'di ma tabayyana lahum al-huda ñooñu lan yadurru llaha shay'an yàlla nee na ñooñu duñu lor yàlla ci dara wa sa yuhbitu a'malahum te yàlla dana si seeni jëf ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla di dëddloo nit ñi yoonu yàlla wala ba di ko féewaloo Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te dëgg gi leer na ci ñoom yàlla nee na ñooñu mënuñu maa lor dara te it seen jëf yi dinaa ko sikk lu ñu def ci lu baax du ma ko noonu kon lu ñuy def mu ne yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm yàlla atii'u llaha topp leen yàlla wa atii'u rasula te ngeen topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala tubtilu bu leen yàq a'maalakum seen i jëf bu leen yàq seen i jëf mooy bu leen jëf mukk jëf joo xam ne dëppoo leen teg yàlla ko yonente ndax jëf joo xam ne jëf nga ko te dëppoo ca yàlla ko yonente yaa ngi yàq sa jëf misaal mi gën a gàtt tey jii yéen ñu bari ci yéen am nañ Facebook yaakaar naa dana am lu ñu tuddee maanaam raqmu sirr am de mooy lan mu tudd code secret boobee bu fekkoon ne da nga caa def maanaam dégg nga ma am numéro boo ci bàyyi woon benn chiffre ndax da nga dugg sa code secret bi nga xam ne moom nga tëjee sa appareil bi dama ne boo ko defoon ba moom des benn chiffre benn A boobee boo ko deful mos na maa dal ci sama Skype ba ma bind Daarul Furqaan ba àggal war a benn chiffre laa dese ma des daal bis bi yépp mënu ma dugg ca laa xalaatee nag ne kon day koo xam ne li yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam dangaa defee ne maanaam man ngaa fexe ba ne saraax bi àjjana te fekk nga bàyyi ci ay yu bëri du sotti de yàlla li mu xas indi yonent bi jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam loolu rek lañ mën a joxe moo tax jàng ko te jëfe ko rek moo baax bu la kenn dugal ci loo xam ne yàlla nee ko daal yonent bi ndax jàngale na ko rek su ne laa fu mu ko ne ma ne la waa nga ne ko fan la ko jàngale man loolu rek lay wut lépp luñ ne ma yonent bi ak wax sallallahu alayhi wa sallam balaa ngoon ngeen ñu jëfe ko insha allah buñ ko mënee boobu waaye nag nit ñi di ci gën a ba dañuy imposé loo xam ne yàlla ko yonenteem boo ñëwee ci alxuraan doo ko ci fekk boo ñëwee ci sunna doo ko ba gis ba pare ñu naan loolu tam daal day def koy def rek déedéet day ñëw ci alxuraan nga gis ko mu ñëw ci sunna nga gis ko waaye ñaar yooyu loo xam ne boo ko xoolee doo ko ci gis ba pare ñu bëgg la ko def loolu tam day doy waar lool wala tubtilu a'maalakum borom bi nee na inna alladina kafaru ñi nga xam ne dañoo weddi wa saddu dëdduloo nit ñi an sabilillah su ma topp maatu faatu nañ wowum te ba ñuy faatu ku faaroon ay yéefar lañ falan yaxfir allahu lahum yàlla du leen jéggal ak bëri njéggal boo xëy ne dama jéggal nangam ak nangam ñooñu am nañ jafe-jafe falan yaxfir allahu lahum yàlla musal ci mortal génn ci lislaam borom bi nag wol ba diko nag ba gën a julli ñu am njàmbaar nag mu ne falaa tahinu bu leen di doyadi jullit du doyadi wata doo ngeen di woote ila salmi jàmm naan jàmm musaalaxa dégg nga xanaa xamul leen ne wa antum yéen al a'lawna yéenay kawe ndax lu tax xamul lu tax wallahu ma'akum yàlla ngi ànd ak yéen yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu yàlla ànd ak ñooñu yàlla ànd ak yow yaay daan ko ànd ak mbërma yaay daan wallahu ma'akum wala ni yatirakum te du leen mankil a'malakum seeni jëf Saadi nee na fii suñu borom subhanahu wa taala da leen cee wax ay mbir yoo xam ne war naa tax ñu dem jihaati ba ca jiitu mooy lan mooy ñoom ñooy kawe ba ca topp mooy lan mooy yàlla ngi ànd ak ñoom ba ca topp mooy lan mooy mar wi ñuy mar ak xiif bi ñuy xiif ak sonn gi ñuy sonn ci biir guerre beeg yëpp dalika bi annahum laa yusibuhum zama'un wala nasabun wala mahmasatun fi sabilillah wala yata'una mawdi'an yaghizu al-kuffar wala yanaaluna min aduwwin naylan illa kutiba lahum bihi amalun salih. même boo nekk ci jihaad ci di mar woowu dañ koy bind tiyaaba xiif bi dañ koy bind tiyaaba ñaq wi dañ koy bind tiyaaba sa nefaree daaba ji sax dañ koy bind tiyaaba wala yatrukum a'maalakum beneen ba ca topp mooy innamal hayaatu dunya dundug àddina gi ci boppam laib la ak lahu foofu laa waroon a indee mbir mee sax laib ak lahu jooju gis nga ni mu feesi àddina tey mooy lahu laib mooy po moo xam ne yaram a koy def mooy ñiy làmb ak ñiy football ak ñooñu laib lahu nag mooy ñay seetaan mooy ñay fàbbeeku
nga xam ne nit ki day toog ci sees bi ba yàgg mu jug ngir maanaam kuñ dóor wala man fekk daa am kuñ dóor moom dóoruñu ko sax is ji mu wax fu mu doon nekk benn waaye nee na ma damaa yor ak café ma am ko ma ko jox mu koy waaj a naan par am ñuy waaj a am ku ñu waaj a dóor ma ne ma jëlaat kaas bi ndànk ba naan kaas ma pare ñu ne ko joxoon nañ la kaasu café man kenn joxuma woon kaasu café moo tax nit ñi mën nañoo teewlu de billaahi bi li ma des na cee teewlu xam nga ne ñooñu teewlu lañ loola de men bokk ne daaw bu baax lay saa ñëw ak tuus ñëw ci appareil fu ñu ko bale moom muy waar waaje ma ne yi amul solo sëñ bi yi mat na yi baaxul waaye nag man de sëñ maa ngi ko seetaan ab bit di waaje dugg rek sëñ bi waaye yoroon tuus yi dóoree photo bi ne woon foofu bi ko kajjee photo ba fële la benn wala bii seytaane la pour fa jege ñu doon ni maanaam liñ naan affectkat bu rombee fu ñu dégg sax am na ay sidit yaa ngay kii gars yi daan football bii yenn saa yi ñu romb benn bal noonu rek mu tëll ci seen kanam rek bu ñu koy dóor boobu duñ ko tey yooyu lañ tàmm lahu ak laib ak yaatu ci àddina bi am na ñoo xam ne dañ ci xeex tey jii rek dégg naa ñu ne am na ku ci rey nit seetal lii rek ñi wax ngi nit ba ma ne ko tepp jam ab sëñ daara boo xam ne ab kër ñëwoon Modou Lo fi ñëwoon ci daara yi liggéey yi ci daara yi ba yàq daara yi allahu akbar sëñ bi nee na xaayira am na fu sëñ daara boo xam ne Modou Lo fa ñëwoon nit ñëw far yàq daara yi waaw da ngeen fi dégg leneen da ngeen fi dégg leneen xam nga kuy Modou Lo ci xam nga ñu baat bi gën a gaaw ñu di ko xoolee ne mooy xereñ xereñ turu yàlla la alxakim xereñ xam nga li gannaaw na xereñ loolu xam nga réew mi man seetaanuma yooyu waaye réew mi lu fi nekk da nga ko xam parce que sa nopp yi lañ koy dugal xereñ loolu dégg nga te ni ñooñu seen bàyyi ñoo ëpp daraja seen bàyyi ñoom ñoo leen ëpp daraja buñ bëggoon a dugg fenn nii boo muy tool maanaam yéen du ngeen fa dugg safara am na ku fi faatoon koo xam ne aw waykat la woon yaakaar naa denc ba sax baaxul ni ñu ko war a denc sax baaxul ngir rek mbooloo mi bëri guñ bëri ba ni ñu ko waroon a jullee sax jullee gi dañ ko comtimamte denc gi dañ ko comtimamte ñu bëri léeg-léeg événement am ci dëkk bu ñëwee moom la ñuy laaj ba léegi ñu ngi continué di ko laaj xabaru fu mu nekk dañ cee fanaawu lañ ci def ni am ñu fanaawu ci Bob Marley am na ñoo xam ne noonu lañu fanaawu ci ñooñu dañ cee fanaawu ñenn ñëpp ba xaw lañ def réew mi day waar Sénégal gii comme yàgg daa gis li ñu seenu xaat rek ko waxoon benn waaye ñu ne ko daa am téeméer at mu ne kon de gis na lu naq yàlla ba tey téeméer at seenu xaat xam moom baax ngi da ko doon yooyu xamu ko benn waaye da ko doon nuyu fekk mi ngi def maanaam ab cigarette yi me ko fi kii bi kees cigarette mu koy nuyu noonu mu waddu foofu mu jël ko nag ci moom parfum bi neex na lool ma ne ci day tox de ndeysaan moom xawr yooyu baax ndeysaan xawr yooyu mag ñi loolu tax ñu baax ñoom daa ngi xamuñu fi doon loolu leen baax la dañu doon ci jamono joxoon daa ngi yëpp xamuñu ko ndeysaan lan yadurullah shay'an wa sayuhbitu a'malahum borom walan yatraku a'malakum innamal hayatu dunya kon la'ib la wa lahu borom bi nee na wa in tu'minu bu ngeen gëmee yàlla wa tattaqu te ngeen ragal yàlla yu'tikum dana jox leen moom yàlla ujurakum seenu pay xanaa li yomb na jikko ko yàlla yombal ku gëm yàlla na nga ko war a gëmee ragal yàlla na nga ko war a ragale suñu borom nee na sax pay dara du jamañ te wala yasalukum laaju leen moom yàlla amwaalakum seeni alal foofu ay prix yu bari rot na ci am na ñu ne yàlla laaju leen seeni alal moom alalam lay laaj ndax alal yi moomu leen ko yàllaa ko moom wala yasalukum amwaalakum am na ñu ne yàlla laaju leen ci seen alal lu may lu tuuti ku ne xam ne azaka ki koy joxe 2,5 la ciy jox maanaam million bu nekk lu mu doon 25,000 te yàlla la koy laaj kat moom alal ji waaye 25,000 la la ci laaj kon wala yasalukum amwaalakum maanaam damaa bëgg ñi ñàkk ci seen biir ngeen dimbale leen moom may leen tiyaaba loolu rek laa bëgg waaye wala yasalukum amwaalakum ay in yasalukum waa bu leen ko laajoon fa yuhfikum maanaam ñattamal leen ci laaj gi kon tam xalu ngeen nay de su fekkoon ne yàlla daa wax ne lu waaye am rek joxeel ku liggéey ba ngoon jot joxeel ñu bëri dañuy bàyyi joxe moo tax nee naa la yéen ñi am soxna xam ngeen loolu bu la sa soxna laajee dépasse ci suba gi
ngoon mu ñëwati ne maanaam muudu mii dañ ko war a jëndal donte muudu sa doom la sax lay maanaam lu mu war a ndékkee yu mel noonu ay soob ak yu mel noonu nga jox ko la nga am mu ñëwaat ne xam nga ñëw dafa mel ni wet boobu dañ dangay gis ku baax ndeysaan boo gisoon boobu jëfo nga foto ko wala nga film ko ci ko soxnaam di laaj dangay gis am foto ko ñaaw waji fépp sëñ bi soxna si nag li ma la jox dafa bëri trop joxe goo dara nag sëñ bi li nga jox su ko même di wër ñaar téeméer ndax su fekkee ne suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne man su ma leen doon laaj laajal leen ci laaj gi lu waaye am mën a joxe ngeen nay te yàlla mënu bind kon nag keneen ku nu bindul ma ta wax moo doomu aadama boo ko bëggee jot dëgg-dëgg rek dee ko laaj moo tax bu la doomu aadama waxee ne la yow moom alhamdulilah saw doxee neex na ma lool loo amati ci aaja dina ma ko wax ay boo ko jàppee loolu forsa occasion yow ma ko wax bàyyi ba am ngeen te nga wax ko rek wala kii yët dafa mel ne nag fan yi dañoo xaw a am ay jafe-jafe loolu nag moo gën a métti ci àddina am foo ko yaakaaroon farata yëf yi sottiwut foofu leen waaye wax na ko nag kooku si ñu ma ko bañee ma ne ko ma ne ko lu doon mu ne ma damaa toogloo foofu ba pare am lu ma diggoon joxuma ko ma ne ko yaa ko def dangaa waroon toog ca jàkka ja waa ngi yàlla ki nga xam ne ay buntam tëddiku waaye di wax ak nit nit lu man lañ koy def loo xam ne ay moyen la nga xam ne danga koy jàppe ab moyen mu man ko nga di ko def loo waaye sa yitte bopp moom sa doomi bopp sax bu la jëloon yitte yépp jox la ko rek nga daal di am jafe-jafe bal waykat bi nee na walaw su ila naasu turaba la awshaku ida qila haatu an yamallu wa yamno suuf si nga xam daa yaatu su amoon nit koo xam ne saa bu nekk balaa tibb danaa la tibbal ma jox ma bu yàggee nga ne ko tibbal su bopp te suuf moom daa yaatu waxuma laa nag loo xam ne ab xaalis la nga xam nit ñi ñii lañ gën a ngay ñax door ko am ku ci nekk ci kër goo xam ne moom te joxewu fa dépense indi woo sëriñ nga xam su bopp te bañ faa kaas dara bañ a mel ne waa ji nga xam ne ñooy indi ab reer mu naan 17 cere te moom joxewu dépense da nga di jàpp 17 cere borom kër gi dégg yéen ne ko sëñ la wax xaw ci xawut boppam de yow ñu ne yu bari nga 17 cere doomu aadama am na ñoo xam ne ay jëxër rek lañ dégg nga kon nee na inees alkumaaw yàlla nee na moo leen laajoon seen alal yi fa yox fiikum ñettamal leen ci laaj gi kon tab xalu te wa yuxruj dana génne moom nay googu adxaanakum seen mbañeel yi li ngeen dencoon ci ay mbañeel yëpp day génn day mujj nga bañ waa ji sax waa ji moom day mujj nga bañ yàlla ne xaaral ma jox leen ci misaal sax tuuti laa leen laaj ci seen alal ngeen def ko ci yoonu yàlla pour dem guerre haa antum yéen a ngi nii haa antum haawlaay mooy yéen a ngi nii tud'awna ñu ngi leen di woo li tunfiqu ngeen finance fi sabilillahi te fa minkum am na ci yéen man yëpp am na ci ñu ne ñu ngi wax ak saxaaba yi ñoom lay waxal de waxu da yéen bari de mooy jullit ñi am na ca ñoo xam ne man leen laajee seen alalee maanaam astaghfirullah jàpp naa ne kon munaafiq ci biir la bala maa tuumaal benn jullit wala sax jullit boo xam ne nay ga rek mooy maanaam mënta joxe lépp kon am na lu muy joxe am lu muy réservé ndax Abubakar moom ba yonent bi laajee lépp alalam la indi waaye Omar lu mu def daa xaaj indi la ca des mu ne maam bàyyi naa ko njaboot lam def it yonent sallallahu alayhi wasallam wax dëgg yàlla ñàkk koo rafetlu kon yéen a ngi nii yoonu yàllaa ngi nii ñu leen ci laaj fa minkum man yabxal borom bi ne wa man yabxal ku nay fa innamaa yabxalu an nafsihi maanaam na xam ne boppam dong la na yet ndax liñ lay laaj ci xaalis nga di ko def ci yoonu yàlla loolu noonu ku mu fa nekkal ku may yow kon ku nay boppam rek la na yet bu nit ñëwoon fii tey jii taxaw ci buntu jàkka ji ne man kat damaa aajowoo te ñun ñëpp ñu xool situation xam ne kii li wax dëgg la ñu doon am na ci ñoo xam ne dañu lamb seen poos ba def ci ñaari kii yu baax ñu lambaat ba xam dana amaat leen lu fa nekkam déet bu fekkee ne ay 50 la wala ay 100 francs ñu 100 francs wala ñuy génne 100 francs wala ñuy génne te moo ne day même 2 millions yi bu demoon itam sa borom dana wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu ci ngëm gi la aju rek ci ngëm gi la aju rek kon borom bi nee na wallahu al-ghani bu leen defee ne yàlla da leen laaj ngir ne yàlla daa amul wallahu al-ghani yàlla moom mooy koo xam ne ghani mooy daa doyal giijal yàlla li mu wax wér na yàlla nee na man dong may ghani wa antum yéen nag al-fuqara di ngeen a ñàkk ñi ne ku ne ko waxoon ku dul yàlla moom ñu fekkoon fi nga ñi ñàkk ngeen dañu gis ko xam day mer doomu aadama léeg-léeg nga wax ko boom sax mu mer nit ku réer sax boo ne ko da ngaa réer mu mer donte daa réer ni ko yoru benn dërëm tey jii boo ne ko sa yoroo dara waay te mu xool lam poos yi wóor ko ne li nga wax dëgg la ba muy dul aw yëq la mu dóor la sax donc li nga wax dëgg la nag sa borom nag moom bu nu ko waxee doon benn jafe-jafe nee na yéen ñëpp da ngeen a ñàkk
te wallaahi noonu nangu nan ko noonu nangu na ne yoruñu dara li koy firndeel mooy bi ñëw àddina dara lañ indaale wu am ne ku ci ñëw ci yéen indaale 20 dërëm yéen indaale 20 dërëm doo waar buy ñëw nii lay def loxo bi wane ne maanaam lu ñëw moom ba duggee du génnaat buy faatu nag def nii mooy la ma yoroon lépp bàyyi naa ko seet leen ko rek kuy ñëw nii lay ñëw day ngëm loxo bi mel na danaan lisaanu xaram danaan fii moom lu fi waa yor bay ba téye bu ne bay ñibbi nag ba def nii nag ne moom li ma yoroon lépp bàyyee naa leen fii boobu tàll loxo yi ñar ay bopp bis naa koo gis bu koy waar ay bis bu ñuy faatu yal nañu yàlla yërëm bis boobu allahumma amin allahumma amin allahumma amin allahumma amin bi nga xam ne ci la njëkk gis malaaka moo xam ne ci la jóge sama borom war a jël suñu róog dana gi maa def bis bi nga xam ne seen bi maanaam da ngay tëdd mu wóor na nit ñaa ngi xalaat pour xëy marché yow mu wóor na ne tey jii moom xamul rek ngay def parce que xam nga ci sa bopp loo xam ne xam nga doo ñëwaat yow waqila man raaq moom wa zanna annahu al-firaq moom waa ji xam na ne moom du ñëwaat cay ba ma bis allahu akbar yàlla nu yàlla yërëm allahumma amin yàlla nu yàlla yërëm allah garaaw ak doy waar ak doy waar foofu ku fa yàlla wét liwut tasbir la du baax de yàlla nu yàlla dimbali waay waaw ndax doomu aadama yi nga xam ne ñoo lay taxaw sax ñooy yëkkataayal ci say mbir léeg-léeg day am ñoo xam ne dañ naan comme ci wugul dañ ko mën a wax rek waaye comme faatagul lañ bëgg a wax luñ la jox ci ruy beeg ngay dañ yëkkati la ba nga def nii ñuy def ruy bi ba defee ne masha Allah nga wéqal lépp mooy sa wërsëg daa jeex cee dina ngeen bàyyi leen ko day dem ila rabbika yow may dineen ma sax kooku fa borom la jëm fu mu jëm boromam subhanahu wa taala yaay yàlla dimbale allahumma amin loolu yàlla dimbale boo di mënul néew rek ci nga koy xam di mënul néew boo ma sa xam nga xam ne xamal nga ko ba mu mel néew dénk man tàlli ñay wow korom dara dawut billaahi nga xam ne yàlla bañ billaahi xabru yi boo fi ñëwee ba gis nit xam ñun dañ koo tàmm fii ñuy jullee néew yi fañ bind allahu akbar juree léeg-léeg moo xam baa ne war rafet ñu tàllal ko mën a ñayi sëñ bi ñëpp ñëw moom da moo fi dëdd yenn saa yi ñu ne ko cas teg ca bopp yee dem ak moom yàlla mag yàlla mag wa tawakkal ala al-hayy alladhi laa yamut ne yàlla dee na ngeen wéeru ci kii dund te du faatu ay koo xam ne bis day ñëw rek maanaam mu daal ne kalal kooku ay mbiri boppam yoru ko dañoo yor ay mbiram na ngeen wéeru ci ki nga xam ne mbir yépp moo ko yor muy sa borom wa tawakkal ala al-hayy alladhi laa yamut borom bi ne ne wa in tatawallaw yéen nag bu ngeen wanee ginnaaw dëdd yastabdil qawman ghayrakum yàlla sa borom dana fi indi ñeneen ñu bokk te yéen diine ji moom koñ bu ci waaye yor defe ne yaa ko yor booy bàyyi keneen di jël diine lislaam ji toogal ci barab naan damay tafsir naan fii xam naa ne su ma fi dee woon sax kenn du mën a tafsir yaa ñeme sa borom booy fa wala sax mën a nga faat waaye bàyyi tafsir bi rek sooy bàyyi tafsir bi rek keneen di jël l'islam moom ab néeg la boo xam ne koñee ku ca dee yàlla baaxee la jàppal rek bi wéy waaye booy bàyyi keneen di ñëw wa in tatawallaw yàlla nee na bu ngeen wanee ginnaaw diine ji taxawu leen Muhammad taxawu leen diineem yastabdil qawman ghayrakum ma indi fi ñeneen ñu bokkut ak yéen te it su ma laayee koonu topp du ñu nekk ñoom ñooñee am saalakum duñ seen i borom sax ñooñaa leen di gën a topp yàlla xanaa kon yàlla sa borom mooy fa yakfur biha haulaay faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin kon mbokki jullit yi maa ngi leen di dénk sama bopp l'islam la nu am l'islam la nu am moom la yàlla sa borom wax ci alxuraan ne inna diina inda allahi al islam pàcc bu ci waaye mën a jàpp nga jàpp ci loo ci mën a woote nga woote ci te yàlla rek tax su ko defee nag te xam ne boo bàyyee itam sa wàll dina gën a jël yàlla def tawfiq wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin